salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV li mu leen ko waxee woon tey moom dama am gan bu mag a mag sama xarit la d'abord Ousseynou Diop ñu bare peut-être dañ ko xamul mais Ousseynou moom sama xarit la te dañuy déggante leneen lu dul wàllu làmb Ousseynou nuyu naa la gërëm naa la sant naa la si sa déplacement nga jógee Yoff ñëw ba fii ginnaaw raay donc maa ngi lay nuyu lu bare naka waa Yoff. waaw Yoff ñu ngi si jàmm Iba maa ngi lay fay. maa la gën a kontaan ci déplacement bi. merci yow aw ma sa fay quoi. dëgg man tamit aw ma sa fay de. yow xam nga ne sama gaañ nga. non dafa leer. non sama gaañ nga li nga ma defal nii dafa rëy si man. ah non loolu du dara. du dara. àdduna yëg-yëg la rek. waaw man nag dama laa yëg. waaw àdduna yëg-yëg la rek nit moom. koo yëg ku ne daf lay safoo quoi. dëgg la dëgg la mais koo faalewul du faalewul. dëgg la. te man yëg-yëg laay jàpp doomu aadama. Ousseynou ak làmb lan Ousseynou la moo la dugal si làmb. non làmb moom tey su ma demee ba toll fii si làmb. Lac de Guiers 2 moo ma feeñal. Lac de Guiers 2 moo la feeñal si naka. parce que lan laa liggéeyal. waaw. maa ko jëli. Lat kenn boole maa moom ma taal sama moto jëli ko këram. nga taal sa moto. jëli ko këram. jëli ko këram. waaw ñëw këram na ko lan dama yor ay jila yor ay rawaan mu reem. waaw mu reetaan la. gëw ma quoi. parce que comportement la xool quoi. waaw. ñu jëlante ay numéro. mu tase ma si ay combat yu ndaw. waaw. man que combat yu ndaw yu ma jox man ko diw sër bi lay ngéem woo. bu ñëwee ni heure tal lay ñëw nii lay daanu. dëgg la. mu lat di ma toog ba 30 combat mu taal oto bi ñëw kër ga doo ko jéegoon ñu commencé liggéey ba suñu doon nekk. si 30 combat la door a gëmee. dama testé. 30 combat 30 combat dama la dëgër teg xale yu ndaw yeeg yu mag. si préliminaire yeeg. ba si grand combat yi fu ne la ma testé. fan la nangoo nag. bon fi mu nangoo muy Balla Gaye 2 Bombardier bi ma ko nee Balla Gaye dañ koy daan ba mu jaaxal. boobu la nangu. lan dama loolu mënul nekk Balla Gaye moo tee la am day daan Bombardier ma ne ko noonu sër bi lay ngeen woo Bombardier da koy daan ba mu jaaxal ko asamaan si Lac de Guiers na ma noonu Balla Gaye 2 kenn mënu ko def loolu. mais comme topp naa la ba fii. waaw. léegi jox ma numéro Balla ma audio Balla mu liir def pat ma audio Lac de Guiers audio ko mu liir noonu. waaw te boobu ñu ngi seen problème. te boobu sara bi xamoon naa ko su ma xamoon du demee noonu si la Lac gëm a jébbal daal oto ñëw ba léegi. loolu le 1er janvier 2022 la woon. la jébbalu. la Lac jébbalu. topp ma. topp la. jox ma ay combat. waaw. ma koy gérer. bu mujj bi mu ànd ak Papa Boy Djiné. waaw. ñëw. ma ne Papa Boy Djiné jox ma 100 francs ma xool lamb ji mu jox ma 100 francs ma xool lamb ji ma ne ko dañ lay humilier. moom Papa Boy Djiné. waaw ñu waxaale bu jubóo mu jox ma pour ma liggéey si. bu lamb ji desee 3 jours. man Lac de Guiers oo ko Lac de Guiers oo ko parce que dana moom moo ko war a oo pour mu jël sa bagage. waaw. ma ne ko bu ko jëlee dañ koy humilier Papa Boy Djiné mer Lac de Guiers naan mu dem ñu humilier ko. jeex na. laa ilaaha illallah. Lac de Guiers 2 ban combat la njëkk jox boppam ne la defal ma. Siteu. bu Siteu bi. combat Siteu bi laa ko ne dañ lay sànni ay bagage waaw. mais. dañ lay dëddale ak entraînement. ñu sànni ko ay yaram si feebar yi ak oom yi. Mouhamed Ali Ndiaye ooma. man ma Lac dégg naa entraîné wu ma ne ko entraîné mu ne ma dinaa dëgg bi avion ñëw. Lac de Guiers 2 15 jours la entraîné ko combat bi. 15 jours 15 jours fukki fan ak juróom. te Ali Ndiaye moo tax ma entraîné ko. c'est. mu ne ma laa ma ji maa ko téye wala téye moo ko ma ne ko Siteu bu arbitre sifflé day daw génne saako yi 3 fois. laa ma ji décision si arbitre ñoo koy gañ fa noonu la def. c'est contre Siteu. dañ ko sànni feebar. dañ ko sànni feebar. waxoon naa ko avant ñu koy sànni. séeréer loolu seen man la. 15 jours la si entraîné. fukki fan ak juróom Mouhamed Ali Ndiaye moo ko entraîné semence Ali Ndiaye yéen waxtaan ngeen si yéen ñaar. waaw. wax na la 15 jours la ko entraîné. loolu moo waral Lac de Guiers bi mu duggee si géej bi ñu jeexal. amul foofu. amul foofu. kon mënoon nañ ko daan si combat boobu. mënoon nañ ko daan mais lamb ji jour boobu comme dugal naa sama loxo du ñàkk jamais de la vie. séeréer dama xam seen sara dama leen man. maa leen mën 1000 fois. yaa leen mën 1000 fois. ah toog naa interview ñuy oote ma ak yow ci internet si. plateau bi lan laa la wax. waaw. bu laa ma jàllee dañuy am gàcce. dëgg la. man samay wax saa su nekk day méngoo ak samay jëf. dëgg la. li ma yor maa ko moom yor samay rawaan dëkkal leen. kon yaa mun séeréer yi. aller ak retour. loolu ngay laaj. loolu mooy nag géej gi am na ndox. léegi Lac de Guiers 2 jëm si Ada Fass. combat boobu le 4 avril 2025 la. waaw le 4 avril Lac de Guiers 2 ñëpp xam ne nañ ko day nul. combat boo xam ne la moom day nul rek. combat bi mbaa nan la nar a gis noo gis. non combat Ada Fass dafay xeex se. dafay. xeex se. dafay lan. day xeex se. xeex si. day bagaar si quoi. waaw day bagaar si waaw. nee naa Lac de Guiers Ada Fass day bagaar si. waaw. nii lay bagaar si ak yow nii la làmb ji dem loolu semence Lac de Guiers xam na làmbam ba pare.
dina am jël. non Lat xam na làmbam ba pare tegal naa ko làmbam ni muy déroulé. mais est-ce que yow mën nga daan Ada Fass. waaw am na lu ma wax la dëgër de. waaw suñ ko defee dinaa ñëw stade dinaa daan. waaw bu fekkee li ma wax def na ko. ba instant bi dafa ko. non su fekkee def na ko. waaw am na lu ñu waxante. maa ngi toog sama ruq rek. waaw mais làmb ji li siy xew yoo xam naa ko. mais bagaar la Ada Fass di andi. bagaar la ñuy tijjee bëri ñoom ñaar Ada Fass day ñëw day bagaar si. dara mënu ko attiré ñëw pour mu bagaar. arrêt médecin mën na si am. non deret bu tuuru. non ardo. ardo. waaw ardo bi xooluguma nag ardo na si am mais bagaar daal nga gis. non dañuy bagaar mais xooluma nag bu gënee jege dinaa xool ardo bi ak lépp dinaa la wax. dëgg la mais nii bëgguma la wax. léegi la ak nii mu am ardo. waaw parce que sama wax saa su nekk dama bëgg nii mu méngoo ak samay. pour mu méngoog say wax nga jommal ma nga ne dee ne Franc day daan Ama Baldé ma wax a wax nga ne da koy daan dañuy commencé xeex ci kaw te si bëri lay jeexee te noonu la amee foo tegoon ne Franc day daan Ama Baldé. non mais combat yi ma ko tegal ma seetaan ko andi fere lu ma jinee wan la ma seetaan ko andi fere su ma ñëwee loolu lay teg sa plateau amul leneen lu may teg man li may ñëw teg la nii lay demee amul ñaari vidéo sëriñ ñi def ay ñaari vidéo ñëw di fenn. waaw ma ci loolu. man damay ñëw na làmb ji fii la nekk kii mooy daan nii la demee. Modou Lo Siteu ba mu ñëwee lan laa la wax. xamaa wax Père Birame moom man ko Modou na saraxe nii ak nii la làmb ji demee sa pa noonu la làmb ji demee kon amuñu leneen lu ñuy wax si làmb ak football. kon Ama Baldé lan moo daan Ama Baldé. non Ama Baldé li ko daan mooy ñàkk mystique. Ama Baldé amul mystique si combat bi. non parewul sax amul mystique du question pare. waaw li mu yoroon li mu indi mën na daan Franc. waaw mais ginnaaw la amul mais Ama li mu indi mën na daan Franc. parce que boo xoolee Franc jël bi mu ko jël baaxul bi mu koy jël si suuf tànk oom bi mu ngi si suuf. waaw donc Ama Baldé ñàkk xam saraxu Franc. ak ginnaaw gu dëgër. moo ko xañ làmb. kon yow Ama amul mystique. non amul ginnaaw si combat bi Ama dafa liggéey ba jeex tàkk. mais amul ginnaaw. non amul ginnaaw bu amul woon ginnaaw duñ ko téye soo xoolee 3 fois laa génn sa télé. waaw 2 fois laa génn. waaw dama génn même pas 15 jours ma ñëwaat génnaat. waaw fa làmb ji nekk may leen làmb ji fu mu nekk jógewu fa. am na sel dëgg bu doon wax naan làmb ji sarax nañ ko si il yooyu yëpp da doon nax boppam rek. waaw mais làmb ji man andi fere laa ko seetaan moo tax mu duma ma sa arrière fi ma taxaw. saa su nekk damay taxaw na la fi la làmb ji nekk. dëgg la noonu la demee quoi. noonu la demee léegi Ama Baldé lan mooy problème est-ce que dina jógaat. non mën na jógaat ah. si naka. entraîné gëm boppam wàññi sëriñ su bari si. waaw sëriñ Falcoro si tekki lay wàññi. gëm boppam. dëgg la. xam ni nga mën a mooy ndam mooy doole endurance. waaw gàllaaj gi tuuti la. mu la kenn jàpp. ki ngay bëreel fexeel xam sara xam su arbu suulee nga taxaw sama jaaga ak moom. waaw maa ngi ci jeex. loolu mooy làmb li daan mbër du ñëw stade. Fils de Balla Lac Rose rek naa Fils de Balla bi ma ñëw kër Fils de Balla yoruma benn biteel. waaw gars yi laa fi ñuy taal la def affaire yu farko loolu yëpp c'est zéro. gën kay la li ko rey du ñooñu. loolu laa lay wax gën kay rey naa ko bu ñu nee suba la làmb ji ma ñëw ma ne ko sa làmb nii lay demee bu arbu suulee yaa xool noo ko daane ko nii. dëgg la bu arbu suulee noonu la ko daane yi def ñibbi ma nga laaj ma la mais man li ma gëm mooy laaj ndax Ama dina jógaat ndax defet bii ñu bari nee nañu metti na ndax dina jógaat. non Ama day jógaat lu koy teree jógaat champion la am na xadaru làmb am na ngëm-ngëm. waaw te am na sañ-sañ Ama Baldé. dëgg la Ama Baldé bu defaroo. gëm boppam wàññi sëriñu Falcoloor yi. waaw non bu arbu suulee day am dara ak ku mu mën a doon. Ama champion la. ak ku mu mën a doon mën na am dara. sama gars yi dégg naa su ku ne mere na ma si. ay na ko contre Ama Baldé Ama Baldé lan laa koy contre amul lu may contre Ama Baldé champion la doomu champion. ki ka daan du doomu champion fekkul ngembali ci kër gi. dëgg la. lu mu def gëm boppam. Modou mu dal ko si lu bari. waaw moo waral Franc egsi fi mu egsi. mais bu doon Franc rek ak boppam fi mu egsi du fa egsi gars yi parce que kal nañ ko. yàgg na parce que làmb dafa am lu mu laaj. da ngay ànd ak say mbokk. noonu la demee. noonu la Franc ku koy daan. Franc gis nga defeta bañ day daanu. Franc lan. bañ a daanu. waaye day daanu de fii gudul daanu amul si làmb ji day yéex rek. mais du année yii de. non mën a daanu si année yii de. Franc day daanu. dañoo mën a daanu. ki koy daan moo ngi si làmb bi. mu ngi si làmb ji ba su ko jëlee dinaa ne ko jour tal da ngay daanu dinaa génn plateau na leen nii lay daanu comme d'habitude rek. man ma yaakaar ba Franc dina bëree bu bàyyi bëri kenn du ko daan. non loolu waxu yàqu la day daanu de. Reug Reug ko koy daan. non moog Reug Reug day metti. waaw
moo Reug Reug seen lamb bu taxawee Ardo day faj Eumeu Sène mën na ko daan bien sûr Eumeu Sène champion Eumeu Sène mën na ko daan kay am na ndox du bëre comme Franc te Eumeu Sène dafa nekk mbër moo xam ne nii combat après combat day entraîné dëgg la waaw am du mbokkul ak mbër yi nga xam ne dañuy jël lamb ba pare di entraîné noonu Sa Thiès mën na la dara Franc waaw combat boobu nag Sa Thiès Franc moom bés bu taxawee may indi Sa Thiès bu Sa Thiès Franc taxawee may indi Sa Thiès te dinaa taxaw interview na la nii lay daane du ma dem VAR te dama koy indi daan ko bu boobaa Franc daan la bu boobaa nag bu boobaa bu la Franc daan ma daan ci àdduna ma ne Sa Thiès du ma daan noonu man bi ma nekk Mara ba léegi indiwuma mbër ñu daan ko mosu am te du am ci àdduna man lamb su ma xamee da ngay ñàkk du ma ñëw stade léegi entre Reug Reug Eumeu Sène Sa Thiès kan moo si mënal Franc dara Reug Reug Eumeu Sène Sa Thiès non na bëreeg Sa Thiès ba pare na bëreeg Franc Eumeu Sène ba pare Sa Thiès si kaw laa bëgg mu bëreeg Franc parce que Sa Thiès nee naa ko bul bëreeg Franc non bàyyi bañ dajee si kaw xaalis bi bëri ñu bëri loolu laa wax saa bu dajee si kaw nag bu xaalis bi bëri mu dugal sama loxo si combat ma jël ko indi Sa Thiès instant nga gis loo mosul gis du bëri du pousse du passe yow mën nga téye Franc ku téye Reug Reug pourquoi mënu téye Franc yow njaago mi ngay waxal de ku téye Reug Reug ba mu wàcce kooku dafa xaj ci Franc borom ñami ngay waxal de Franc saraxa mun sama loxo waa kër ñu Ama Baldé may naa leen 25 jours mënuñu trouver saraxu Franc ay millions lañ ñànk mënuñu ko trouver ku Bombardier mënul dara ngay wax de waaye yow Bombardier bu muy bëree Franc âgé na kuy soq mënul dara ngay waxal de waaye ku Forza mënul dara ngay waxal de ku Ama Baldé mënul dara ngay waxal de Ousseynou Iba Ousseyn tey laal man li ma wax du ma si yow di jóg waaw ñaari lamb yi sama lamb la waaw Zarko Anaf Zarko Sa Thiès sama lamb la waaw Franc Sa Thiès sama lamb la leer na yooyu lamb su taxawee maa ko moom dinaa ñëw nga ne nii lay daane nii lay demee te noonu lay demee nit du ko dindi te mun def du ko dindi Lac de Guiers mën na la dara Franc boo ko andee non Lac de Guiers ak Franc day metti si Lac waaw day metti si mat parce que Franc boo taxawee rek day ñu agsi sa kaw te bëre rapide lay bëre quoi waaw te Lac de Guiers bëreem dafay ralentir Lac de Guiers bëreem dafa yeex quoi dëgg la Franc ku koy jaaxal mooy ku gaaw comme moom rapide bu tegee kale nga teg kale bi bu tegee kale nga teg kale bi dëgg la Franc daal buy sonn ci làmb ragal naa Sa Thiès moo ko fi sonal xam ne moo ko Lac de Guiers moom dañuy xeex ardo day am waaw moo ko Lac de Guiers moom ardo day faj Balla Gaye 2 mën na la dara Franc non Balla Gaye 2 mënul daan Franc Balla Gaye 2 mënul daan Franc foo ko teg Ousseynou Franc da ko denc ba pare da ko pare instant yi Balla Gaye bu ñëwee Franc daan Balla Gaye 2 mënul daan Franc pare na Eumeu Sène pare na Franc Franc pare na Eumeu Sène pare na Balla Gaye pare na Balla Gaye kon moom la déggee ñoom ñaar ku ko si jël daanu ñooñu denc na leen ba pare Franc dugal na leen si ruq yàgg na kon Eumeu tamit mënul daan Franc seen date lay xaar non Eumeu champion la déggoo li ma la waaw mais mbër mi la denc ba pare di toppale ay at mooy dugg cey Ousseynou cey Ousseynou làmb laa lay wax de Ousseynou Balla Gaye mënul daan Franc mënu ko daan de te bu ko jëlee daanu man de musuma dégg lii man mais yow Ousseynou naa la vaar de bi yoon nag Ousseynou man maa namm vaar la nag quoi man maa namm vaar la quoi non vidéo bi dama ko bëgg yaa denc man maa la bëgg vaar quoi man vaar laay wër parce que dama bëgg dem vaar waaw vaar dafa neex te xam naa du ma fa dem Balla Gaye 2 bu jëlee Franc daanu Eumeu Sène bu jëlee Franc day ñàkk parce que denc na leen ba pare Lac de Guiers 2 bu jëlee Franc day metti ardo day faj Sa Thiès bu jëlee Franc Sa Thiès bu jëlee Franc mën na am difficulté parce que maa koy indi combat boobu mën naa may indi waaj bu leen subal ma wax ni muy daanu te noonu lay daanu loolu kay leer na dugal naa ko say nopp bu jëlee Zarko dinaa génn nii laa koy daan te noonu laa koy daan bu Sa Thiès jëlee Zarko Balla Gaye 2 Pam Maam Sa Thiès Pam Maam moom ko dénk loolu laa bëgg Sénégalais ñoom ñu def loolu seen bopp dëgg la Sa Thiès combat bi bu ko ñaanal bu mu ñëwee Eumeu Sène da ko daan soo si dugaloon sama loxo damay daan Eumeu Sène lamb jooju man ak ñoom lamb waat la woon parce que dama leen jàpp Reug Reug ba mu wàcc ñu ne jàpp ma Reug Reug keneen na ko jàpp ñu tegg ma fi dugg almadi kon lamb ji lamb waat la woon man ne la dëgg Sa Thiès da koy Eumeu Sène da koy humilier si xeex bi daan te noonu la demee Pam Maam Oma man kat leen di humilier si xeex bi daan leen bu ñu amoon ndam man du ma dara ma nga laaj ma leneen Balla Gaye 2 Siteu
des na nag. ah non Balla yaa ngi combat baa ngoog Balla Gaye 2 Siteu mooy li ma la waxoon rek. waaw loo ma waxoon. première date bi am na si ko xam ne nii ay feebar na yëngatu mën na am duñ ko bëri si date boobu. waaw si beneen date lañ koy bëri. yaa ngi koy taxaw rek di wax te man gëmuma loolu. ah non loolu laa gis ñëwagul lu ñëwagul bu jegee nga xam ne lépp dëgg la. naa la vaar nag bi yoon. du ma dem Paris. non bii moom naa la vaar grand bi yoon dinaa vaar sama copain quoi. non du ma dem Paris. ba léegi bu combat bi amee. combat Balla Siteu bu amee. comme d'habitude rek ni ma ko doon defee ak yow laa koy defee. diw nii lay daanoo day daanoo. instant bi gisagoo dara. li ma gis bari na. lan nga gis. li ma gis. mooy ma si benn. non doo ko génne léegi parce que des na toolu day bari. géej waay la. non li ma gis ku ma ko génne ñun damaa di wëraat ay sëriñ seen xaalis jeex. làmb laa lay wax de. Modou Lo nag toog rek Modou Lo fu mu Modou Lo titre bi da koy bàyyiwaale. non loolu wax la rek. Modou da lay jekk da lay téye da lay yor ba jekkale ba pare na la kaay. Modou ni yaxee jot doon def lay def. day préparé mbëri ba téye ko ba pare. waaw mais Modou Lo gëmatul mystique. non loolu wax bu yàqu la. Modou Lo takkatul gàllaaj. non parce que da ko wàññi ibaadu la mais Modou. am na ñu mel ni man ñu bari. lamb ji baaxul date bi moo baax. waaw léegi boo yeewoon dégg Modou Lo jël na Sa Thiès nag. non kon ñoom bu may duñ jëlee Sa Thiès damay jàppale Sa Thiès. Sa Thiès dañ ma ko dénk pour l'instant. Sa Thiès mën na dal si Modou Lo. waaw ba mu taxaw. mais gëm naa ne du gaaw a bëre moom parce que foogoon naa ne combat bi dina taxaw ba heure bi. ñoom ñaar. léegi bu taxawee nag. bu taxawee day neex parce que Modou dafa bëgg ku koy song te saa day ñëw. day ñëw. waaw loolu laay xaar loolu mooy làmb rek. loolu mooy làmb man su ma sañoon làmb jooju mooy taxaw. waaw ñii ñëpp xaar. ñëpp xaar. voilà su boobaa da nga xam ndax korom dina dellu Parcelles wala day dellu Guédiawaye. da nga wax benn bu ma jaaxal. Balla Gaye bu jëlee Franc. ñàkk. Eumeu Sène bu jëlee Franc. ñàkk Eumeu Sène denc nañ ko bu yàgg. kon Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 ku si jël Franc. ku si jël Franc fori dañ la denc ñoom denc nañ leen yàgg na ñoom arbitre suuf la Franc di xaar ak ñu jël avance ak bés bi. ak bés bi. arène nationale fee dafa mel ni Franc ko moom de. ah non ay waxam la rek xam nga mbër moom boo daanoo ko lu ne di nga ko wax mais mbër mu takk ngeen mu laal suuf mais man nag soo daanu ne da ngay bajantu. yaay raw fasu naaru góor bi bajantu lu ñu jox 5 kilos per Franc foofu la toll lay bajantu rek. mais li koy daan da koy bett de. Reug mën na si dara. Reug mën na si dara parce que ñoom ñaar mi nente nañ ay mbappat. mais li ma xaw a jaaxal instant yi Franc moo gën a os Reug. jamono ji nga gis. loolu laa gis Franc moo gën a os Reug ale Reug li ma doon xool si moom ak li ma doon gis si moom gisatuma ko. mooy os gi. waaw ak wow ak wow. koŋ loolu gisatuma ko. gisatoo ko. gisatuma ko mais xam naa ne am na ginnaaw daal. te ginnaaw Reug yokku na. parce que toog naa ba kaaju guddi ma defaat ay takk ci moom. muy rëcc. waaw. ñu may laaj sarax bu mag pour ma jàppal kon xam naa ne Reug mi ma jàppoon kon dur Sa Thiès. ak Reug mi jàppaat ko du yomb. du yomb parce que gàllaajam yokkuwaat na ko. yokkuwaat na. Franc dina nekk roi des arènes. non pourquoi champion la roi des arènes du toog fenn dañ koy jëlanti seen biir. mais dina yàgg si Modou Lo. non Modou moom duñu lim moom bëgg-bëggam la Modou di wax. waaw. bëgg-bëggam. bu yóbbaale ko mais du ko yóbbaale. du yóbbaale roi bi. non loolu moom maa la ko wax jàppal. Ama Baldé dina la jógaat. mais lu ko jëlee jógaat doomu champion la Ama Baldé xam na li ko daan. li ko daan xam na ko ay gàllaaji folklore moo ñàkk loo Ama Baldé. yorul ay ndaanaan. 3 fois laa génne xamul 2 fois Ama Baldé teewoo sa lamb. benn nit moo ma ci oo wax ak man. dëgg la. jeex na. jeex na bu mu ñëwee ñàkk na làmbam. ñàkk na làmbam. parce que loolu mooy ñàkk ginnaaw. sëriñ yooyu mu doon jox ay millions ak 1 million ak 2 millions. waaw est-ce que man li may gis nañ ko. gisuñu ko. gisuñu ko. bu ñu ko doon gis xaalisam du yàqu. du yàqu. waaw jeex na. ba nga laaj ma la ne. kontaan si yow. bëgg ci yow. looy tàggatoo. waaw yàlla mooy ñu fan wu gudd. yaa ngi tiim caméra bi jëlal ma sama waa ji kii moom. yaa ngi tiim caméra bi. waaw lan ngay wax Balla. non Balla. Franc pare na la. Eumeu Sène. Franc pare na la. jërëjëf. boo leen jëlee da ngay daal. yow ban jinne bu ndaw nga ma andil nii. non sama doomu day laa la indi sama partenaire. nu mu tudd. sama xarit. sama doomu day bàyyi rek mu présenté moom mu jox la léppam. jël ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi nan la. tur bi Abdou. Abdou nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. sa diggante ak Ousseynou lan la. waaw Ousseynou moom suñu grand la. ñu bokk koñ. dëgg la bokk dëkk Yoff. tey moom mu nekk si benn mbir boo xamante ne muy wàllu làmb. waaw ak en dehors de làmb sax ci yenn da ciy nekk di liggéey. dëgg la muy suñu grand bu baax. waaw
bu xeebalul kenn quoi. tey moom dañ koy ñaanal jàmm. jàmm dëgg la dañ koy ñaanal jàmm. di ko encourager aussi. parce que liggéeyam boo xoolee tamit à chaque fois respect la ciy wane. wallaahi ak cër. ñu ñëpp ñu bokk dëkk Yoff. mais léegi lan ngay wax gars yi di ko diingat ba léegi gëmuñu Ousseynou lan la. waaw mais si ku tedd ki Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. moom am na ñu ko doon diingat. wallaahi moom bu xoolee foofu rek. wallaahi waaw dafay nangu àdduna ñëpp moom ñu nangu. lu la yéem ci jëmm ji. man li ma gën a yéem ci moom oyof gi mu oyof. bi ak reetaan gi. ak à chaque fois muy wax loo xamante ne yow après da nga ko day gis. da nga ko doon gis. yow Ama Baldé Franc wax na la ko. man ñi ma àndoon stade damaa taxaw moom damaa wax benn tegtal. waaw bi ko Franc bi ko Ama defee ci biir géew bi. waaw ñi ma àndal damaa taxaw waat ne leen Ama day daanu. avant qu'on dafa la wax benn tegtal. billaahi. tegtal bi mooy lan pour ma rappeler bi Ama duggee si géew bi jël lii bu zone bi morceau bu zone bi. waaw muuroo ko sangu. morceau bu ngande bu zone. nii dëgg la. morceau zone bu ngande si digg géew bi. waaw sangoo benn bitel. ma leen Ama billaahi walaay day daanu. noonu la ko Ousseynou Ama waxee avant combat. man xamoo mystique xaw ma si dara. xamoo si dara. ay tegtal yu bëri. boobu moo gën a fes quoi moo tax ma wax la. waaw moo tax ma laaj la Ama Franc. waaw am na yeneen tegtal yu ma waxaatoon si biir géew bi. waaw te dama kaa gisaat. da nga ko gisaat. ñun gëm man dama part personnel. man gëmoo loolu sport gëwuma si musique. waaw damay gëm ne nit ki dafa day entraîner. waaw. récupérer. am hygiène de vie. dëgg la. jours yi boo ñëwee nga mën a fonctionner. mën a fonctionner. man loolu laa gëm ci sport. waaw mais am na ñoo xam tamit gëm nañ ne sport. am na côté aspect mystique. waaw te aspect mystique boobu lu mu bëri weesul 5%. wala 5% parce que ñi lay ñaanal am nañ ay jaboot. am nañ ay nit. dëgg la bu ñu mënoon ñoo koy defar dem. dëgg la mais li première. mooy nga entraîner. waaw xam ne sportif nga. dëgg la te ñu bëri léegi yàlla dimbal ne sax am nañ xalaat boobu noonu. waaw parce que am na suñ xool am na si kuñ xool. que ne toll ni ñoom. waaw moo leen ëpp fuuf. waaw mais xam nañ li koy may li mu am. nee na Balla ak Eumeu Sène ku ci jël Franc daana tiitoo. bon d'une part tiit naa si d'une part tiituma si parce que la plupart lu muy wax mu ngi am. waaw tiit nga daal. mais à 75% tiit naa si li mu wax loolu parce que tamit. 25% yi nga bàyyi ko fële. waaw parce que mën nañ ko gëm. waaw am na Franc am na fu mu boo xoolee à chaque fois dafay wax Balla Gaye Eumeu Sène indaale leen seen géem. kon donc moom mu ngi xaar am na lu mu gis si ñoom. waaw am na lu mu liggéey si ñoom. dëgg la man foofu laa xoolee. encore tamit moom tamit moo xam ne koo xamante ne yàlla may na ko moom. waaw si gis-gis. te gis-gis. bu waxee tamit bu fekkoon ne c'est la première fois boo xam ne c'est pas la première fois. c'est pas la man xam naa si dara. waaw bu waxee. kon tamit mën nañ ko nangul. nañ ko nangul. waaw mën nañ ko nangul. kontaan naa si yow. mais di encourager Ama bu baax. waaw parce que jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. ci cool yi muy bëri yëpp jàmbaar la. jàmbaar la dëgg la. wala yanzim. jàmbaar la mais tax xam na li ko daan moo léegi Weuze wax léegi. xam na li ko daan. waaw te xam na li mu manqué. Ama mu normal ñun Yoff lañ dëkk. waaw. fàttewuñu bésam moom Malick Niang. déedéet. Ama jour boobu bi ñu ñëwee taxaw si lamb ji. xam nañ ni kii daa pare. dëgg la ñun ñi nga xamante ay soi-disant amateur la ñuy wax quoi. waaw bëgg nañ gis Ama boobu. bëgg nañ gis Ama boobu pare. bu pare nekk sportif dëgg. am hygiène de vie. ñun ay sportif lañ. Ama à 5 jours de son combat boo ko xoolee xam ne kii il n'est pas prêt. à 5 jours gëm nag waaw à 5 jours du combat boo xoolee xam ne kii il n'est pas prêt si kanamam. sportif bu paree dëgg dafa am lu muy dégager. mais di ko conseillé parce que ñun sax amuñu lu ñu ko conseillé parce que Ama moom ñu gën a nekk ay sportif. mais di ko wax ne. sport dafa am lu mu àndal. sport dafa laaj hygiène de vie. dafa laaj hygiène de vie bu normal. dafa laaj récupération. waaw dafa laaj ay conseils. il faut mu am loolu il est temps parce que lamb dafa soxla. produit lamb la Ama li muy produit si lamb dafa bëri. kon donc ñun dañu am xol bu neex mu am defet. dëgg la parce que dafa bokk si lamb. ñu koy ñaanal gën a defaat taxaw seen. dëgg la. wallaay ansim ñun su bëgg nañ ko dee. parce que ñun ay jàmbaar lañu te dañuy bëgg jàmbaar te Ama jàmbaar tigi la. man fréquenté naa ko ñu ne doon na nekk Yoff. waaw. jour combat moo am Malick Niang bi mu taxawee. waaw ñoo toog. ngeen toog ndeysaan. jour moo Malick Niang bi mu taxawee ñoo toog man ak moom. ndeysaan. te li mu waxoon da kaa def te jour boobu bi combat bi taxawee loolu li mu wax foofu. jour lamb ji da kaa def. mën na ñëwaat à son niveau. bien sûr. Ama mën na ñëwaat lu tax mënu ñëwaat Ama mën na téye lamb nii.
parce que benn Ama am na qualité yi. waaw. am na mbër gi. am na popularité yi. waaw loolu kon donc lan moo des. réglage. takk daal yi. kese. dugg si mbeex mi. kese loolu kese la. yéeg din. parce que Ama. wàcc din. ñu bëri dañ amul taxaw seetlu. Franc dafa dem France. Abou Gueye kaay nuyu kii waaw. Franc dafa dem France. waaw Franc dafa dem France Ama dem France. Franc dafa dem France pour préparer lamb. waaw pour préparer benn compétition. dëgg la Ama dafa dem France pour faju. dëgg la il faut gars yi def xool analyse boobu. Franc dafa dem France pour préparer. waaw compétition. Ama dafa dem France pour faju. mais kii faju ba pare day préparer combat. mais bu fekkee ne kële ne la moom. dafa dem pour préparer combat. longoor bu mu lay rawee noonu. day feeñ ba si biir combat bi. dëgg la gars il faut ñu def tamit analyse boobu ñu baal loolu tamit Ama. dafa blessé. waaw dem pour faju ba pare pour préparer combat. kii dafa dem pour préparer combat. longueur d'avance boobu noonu dafay réparticuler ba si biir combat bi. te loolu moom moo am. ñu nag sur le plan sportif lañu day waxee. waaw waxee ñu si benn plan. dëgg la loolu noonu boo xoolee sur le plan sportif. da ngay xam ne loolu mën nga ko may Ama. waaw mais su Ama mu pare ñëw. Franc du ko def. mais tout d'abord tamit ñu lay remercier yow. merci ñun depuis bas âge ñu ngi lay gis ci làmb. ñu lay gis sa liggéey rafet na. merci suñu la dégg tamit si lu ñàkk fayda. suñu la dégg tamit si loo xamante ne. waaw loo xamante ne tey comme sa grand bi loo xam ne yaa ko yar. nit ku ne ni ñu la yaree foo dem moom ngay indi. dëgg la dëgg la tey gis nañ ne à chaque fois yaa ngi ci làmb yaa ngi def sa liggéey. yaa ngi def sa liggéey ni mu waree. tamit di wax ne Franc tamit aussi am na bi paase am na benn geste bu mu la def. waaw mais xam nañ mbër parce que ñun ànd nañu mbër ak yóbbu nañ mbër. xam nañ tàngaatoor bi muy amee mais yow la ko mën a def. te gis nañ sa plateau nga taxaw wax reetaan. ne ko baal naa ko boo borom xol bu rafet mooy def loolu. di la ñaanal jàmm. jërëjëf di la ñaanal tawfeex sa télé bi nga xamante ne moom nga nekk di liggéey. yàlla defal la mu doon ay télé. amiin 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 mon frère amiin amiin di la xam ne yow di la wax ne yow nit ku baax nga. jërëjëf walaay lazim nit ku baax na. merci parce que nit ku baax moo naan boo pour ma wax ne nit ki ku baax la. mosuma ko dégg mu wax ay détails te kenn mosula dégg ci ay détails. donc sa liggéey professionnalisme nga siy teg. jërëjëf liggéey di wax tamit benn affaire. lamb ji ngay gis nii. il faut gars yi def très attention. li ñu arrêté lamb ji. il faut ñu def très attention parce que secteur boo xam ne secteur bu sensible lañu nekk di laal. lamb affaire intellectuelle yi ñu si bëgg a dugal bokku si. lamb bokkul affaire intellectuelle les nouveaux intellectuels là. maîtriser wuñu lamb. te lamb ku ko maîtriser wuñu bu si dugal sa loxo. parce que dafa nekk affaire bu sensible. parce que dafa état moom dafa waroon di collaborer ak lamb. parce que lamb mën na ko may lu bëri. lamb tey imaginer à un mois d'un combat de Modou Lo Ama Baldé mais bët yëpp ak xalaat yëpp ak gis-gis yëpp ak micro yëpp si lamb yi la ñuy wax. loolu intérêt état la. wallaahi lamb même bu fekkee ne ay sport individuel la. waaw ku si am sa kër ngay yóbbu. mais en dehors du sport individuel li muy liggéeyaat. waaw dafa ñu si bëri ñu siy liggéeyaat kii da siy liggéey kii da siy liggéey kii da siy liggéey kii da siy liggéey. loolu noonu boo ko xoolee lépp. loolu yëpp boo ko xoolee da nga xam ne intérêt national la wala international. dëgg la nga gis évolution bi ci am PVV yi yëpp loolu. liggéey benn mais d'accord naa ne sport ak violence bokkuñu dëgg la kuy def kenn du prôné di ànd si violence si biir sport dëgg la nañu gën a waxtaan ak nit ñi amiin gën a waxtaan kilifa yi tamit gën a waxtaan ak ndaw ñi dëgg la parce que Sénégal dafa dem ba benn instant ñii war a wax waxatuñu ñii warta wax di wax dëgg la comme support yi nga xamante ne moom lañ lay waxee dafa yomb léegi te ku ne ku mu am droit ku mu neex ku mu naqari dem dëkk ku ne micro mais addina bu ñu demee ba ñiy warta wax di wax waaw ñi war a wax noppi yaa problème jërëjëf mon frère yaa problème di la sant nag bu baax merci kontaan naa bu baax bu dëngee nga xam ne suñu coobee rek jubee tamit suñu borom rek di la ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan jërëjëf merci sant nañ la bu baax merci jërëjëf donc Ousseynou looy tàggatoo ay waaw kontaan naa bëgg na kontaan rendez-vous beneen jamono rek waaw beneen jamono gis nga tey Ousseynou laa leen andiloon wax na fi lu garaaw nag Eumeu Sène ak Balla loo leen di wax waa ji pare na leen ba pare ko ko jël da lay daal jërëjëf